Pap Siré xamna dégo Ibou Lay Attaquant mi ma dendolon keur Ibou Lay Attaquant wa da football 33 ans meussa dougal et lolé si won na wa mom lu ko def attaquant non sax maximum football sax maximum départ attaquant bu dougal la la xara ko Olivier Giroud la lolou kay attaquant rek défenseur sax rek bol ko baye meussa dougal wa sax maximum football mo sax maximum départ 33 ans koku Giroud la néna bu dougal ay biiru yi lañuy dougal non da dem ba décourager bo wa dekk bi na maxi bi su ñëw su mako footballé may baye day jibilé am arbitre bo xamné no du ko yeureumon trop bëgg mu dougal arbitre bi xey fexé fexé ba arbitre lu ko premier temps maxi bi da daw 15 minutes arbitre bi may ko 35 penalty ak 49 coup franc yu jégué Allahu akbar way bu lay mi lu ko dal mu raté lepp deuxième mi-temps ñu arbitre bi may ko 53 penalty ak 69 coup franc lolu fan lay am tamit yoon xana match bi arrêté jé la Ibou Lay Retowali Ibou Lay du nit match bi dess 4 minutes arbitre rouge goal bi ne kene du goal may ko plan ay wa Ibou Lay ñu wala raté li mu ngi kaw la lool ba légui ngay waxtane légui da ñaané la ba 4 minutes di jeex ñaané da ñaané la ba 4 minutes jeexagul arbitre bi daw jël temps di sonal bi mer ko 30 minutes pour mu ñaané la mu ñaané la ñoo xacc laj baram mag bi dugg ci bakkan bi ibou dalu fan fi lañ ko dégg ba légui duggal ñu suñ koy asse ba légui duggalul koku du duggal xay même bo may jabar du duggal ba légui duggal oh itta mo lay ba légui duggal ibou lay kay ñoo takala do keur ba légui duggal ibou lay lu ko dal yow Pap tay manam waji dafa am jabar mais day doxane diko neub et un jour mu tok ak jabar ji di waxtan ak mom tie telephone bi diko manipuler gel bi envoyer ko message ne ko comme da ngay doxane diko neub suñu digënté na fiyam waji mi ngi tok ak jabar ji di lire message bi lire nako munuko gëm concentré wu ci message bi jabar ji nako mais alaaji yow depuis bo ba légui ñi ngi waxtan mais légui nango do wax ak man yaangi seug sa téléphone rek muneko non c'est que pala bi ma wara togal añsuba mom la nek di lire ci internet bi ni quoi jabañu nako ah bon et tout à coup rongo ñi commencé touru muy joy jabañu nako mais alaaji yaangi joy muneko wa fuñu frejé soble yi la tollu ni quoi Paul Bek Sérif dañu yag xamnañ ni Paul mo indi diiné Sénégal pel diina la sereer sen mami ay ciedo lañ yaangi toñ mais 20 ans yi ñi and yaangi toñ sa sereer bi day neewal doole bi pel pel bi jaasi la yaaka yaangi toñ sa mbokk buri de non sereer ay jaam lañuy mëso do sama mama yor keuyit bind jënd sen mam baay ñoo keuyit di pelay wax de legi ñu and 20 ans yo xamne sereer day neewal pel bi doole parce que dafa tul tak tul pel bi jaasi la yaaka ben jour sereer bi seug di japp ni rek peul bi gis tere tul bi di lang xam nga jaasi peul ko gis mu gene jaasi di choree ni du peul peul ni lay def peul bi ñew ba tere tul sereer bi rek nga ko tias dag tul bi rek ñaaso ci lex sereer na ko gam loy def ni mu nak tay tay rek mu door la ba nga nekk ni tay sereer bi expliquer mu na war ko tias ci lex bi ñaasal lex bi mu nak xé takawal sere bi négocier xamné peul bi tiaxanul peul bi nek duma le dor demal sag dem bugu re nga tok tour dugu sere bi nako ngane mu nako toural dugu sere bi ñak pexé tok tour dugu peul bi di re di ko kaño di re ba yalla nat ko musa ni jasi peul bi si euphoré mi di re ba ni gi sere bi yor jasi sere bi nan ko ak xol bu bon bi xol be jeex be di ta nan ko ma apo avantage legui duma la tour lo dugub duma la def man phrase waye dugub yi ma tour lek ko wol bi ñu ci expliquer sereem nan ko xam nga ne duma tiaxal wol bi nako wa xana mu mossi rek waji tamit camion lay dawal ñoo ba ci ben arrêt rek ben femme ne ko
yobale mo kam yobale ko mais xama camion d'habitude dañuy am monin abi dal mo tijji affaire ni di jema am lu muy xol ni rek fam bi gis monin rek ñu yegg ci prochain arabe am lu fay wacce rek fam bi yo def ma sakku def ma ni def ma na xama comment c'est expliquer bay gaay yobul len police commissariat bi gëna jégué mais pa bu dégg ñoo duggu ci rek mune fam bi mune commissaire bi bu féké man mako viol na wax man bal calson la sol comme tay calson la gëyé ban calson la sol rek fam bi né calson bu verte la sol rek pa bi né tafet affaire né ya dama teubal bisim ndoy da toy dem set xarit bi nako man bima toy lay dur ak dakar moma fajj lay dur ak dakar te lay dur dakar yi dafa graw lay fajj fa graw yalla bo ci bolé kel sax mu jaawale yakamti duggu marché jënd lay dur 12500 ah ah ak ñent kilo dakar ak juroom ben kilo sugar show abukar jolayam dendal ci lu mak baxal ko bam jur juri mu jamm ci dakar di ségg ko oh lolu dang na dé wa nan ci 87 cas lay dur dafa graw ré ana koku don toy ci gurek dundam lay dur ni mi def man ñu ko xam lay dur day wala ngaan di ndox sangu bay gën téléphone bi soné ki itam jangon ragon jangon soxna sa wako gel bi alors foné bisim ndoy mëna ko mani suñu kër mëna sama ñaar xari ñolay sét ñew légui ñu gis la mu juk solo bay tak dal yi nanat sét cas ci lay dur ci oh lay dur day dag ki lay rasu gi lay dag mu dafa graw légui dagoy dag toga xarit ya ak gelba ñuy waxtaan dañuy waxtaan ba jagg biir bi yeungu oh day dag ni gudubin jogun tikki patki brr ba ni kuy duggal generique ni non téléphone ben sonena tan biir bi yeungu biir bi la biir bi luuy def biir bay duggal generique nonu biir bi la kat man annonce la lor bin chapin kergun kirpin bax bin jox lay dur ge yeungu lay dur ba ko xam mu ne gel bi meuna dugg fi téléphone nako wa duggal fi sama nek ni jaay la am problème duggal bëggu tu wi téléphone da nax gel bi da dugg suñu hall bi suñu kaw bi bëgg dem ci kaw bi ginaaw kër nek ta kaw bi fi baram bi tégué dal gis nga bimu dem ci cause bi ba pare da ka fas ubi prêtre be ko sa na ni nek te mi wiss neeg wow yaay bo da wiss neeg bi beus quoi feus be lepp le wiss ci neeg ba jan xaral sa na cause bi dem bay genn dajé borom neeg bi wow ba rafet waye ni jaay bi ñu ñëw taluko nak neeg bi lay xol na ni ku pendu wow sa way teego nako ngir yalla rek ma la ko ñanté yalla tax sutural ma rek juroomi jinné ngi ni am nga rek lilep mo ne ko den man kay man na la jox ñaar fukki jinné juroom wax ma taxé da ngay périé waaw nga ni boy day jang école quoi monsieur bi ñu def cours arab quoi ñi waxtan ba ci ak monsieur bi ni ku bëgg dem aljana yëkëti sa loxo quoi bo yëpp yëkëti bu dess ben boy monsieur ni ko loxo yëkëti wo mu ni sama yaane su wacce mu ñib dafa ñew ci banque bi chaque jour day joxe $100 ci banque bi diko déposer directeur banque bi ne mais numu démé ni ki far lay jëlé chaque jour $100 ha chaque jour mu ne xalé bu jigen bi nek ci caisse bi mu ne ko bu dikété wal mak boy bi ñew di joxe $100 directeur banque bi ne ko fo jëlé $100 chaque jour yow boy lan ngay liggéey mu ne ko man damay parier quoi mu ne ko parier mu ne ko suba dina ñew ñu parier lan la démé boy bi ñew ni directeur banque bi sama $100 mu ngi ni directeur banque bi ne ko ok legui dang mo waxone dama di nga parier tay maneko wa legui muneko man munna fone sama beud munna fone sama beud xam lool c'est pas possible directeur banque bi nek so fone sa beud ma jox la $100 waji lokati beud bi kat fone beud bi rofat ko directeur banque bi xol bi jeex si mo boy la ma nga jël sama $100 oui boy dama muneko legui ka ma wax la ben affaire dina la jox sa $100 dañuy parier wat ma watal la ne yow calçon bi ko sol calçon bu rouge la wa directeur banque bi rek toj dal nako way boy bayil de ko na way a legui tegal $100 pour mu récupérer $100 directeur banque bi boy bi ne ko tegna $100 calçon bu rouge nga sol boy bi directeur banque bi dem boy sumitu boy bi pour wan ko calçon bi
mëna ko xara ñu wo ay cédé mo wo boy nek ci banque bi 10 boy né len ga len cédé ndax calçon bu rouge la ko wax la sol ta mom néna solul calçon bu rouge sey directeur banque dafa sumi calçon bi ñu gis né calçon bu bleu la sol mu jël $100 am contane yégalat tubayam tak ceinturem boy bi contane jox ko $100 bi ba paré bégué directeur banque mi né ko mais yow da nga warona mer parce que tu as perdu $100 pourquoi nga contane ni mune parce que 10 personnes yépp ku ci nek parié nak mom $100 neko dina soumi sen directeur banque damn non lol dalu na sama ben xartu pel tamit bay len pel yi nak go xamné mo amna ci nak bo xamné boko ci fayon 9 millions du lako jaay nak bëgg nak bi waye serigne ma xey set ci ko ñaan ko nak bi bim tay may nak bi da joy lim fa joy man na ñet kaas ro ngay da ko may nak bi serigne bi jël nak bi yew ci garab bi tok di waxtan ak mom ba ñibi jot serigne bi yu ndug taagu nako ma ngay ñibi hmm passide hmm gina bi serigne bi juggé hmm da juré sa way tiyar loxo bi peul bi hmm lako serigne yaay sama serigne da way dama la bëgg laaj ñaari baar rek hmm serigne bi nako ma jaam la mu nako waye bo mu jëkke dé fuma lay fekk hmm serigne mi ko lool da ya la ci xam dara mo hmm mu nako man ma jëk la dé xaar la fan serigne nak tamen lol da yalla jox dara mako dede ay sama serigne yo indi sama nak da lol wor ga sagam dara leral mo am nako delo lepp mo gëna wër nango wa nak mais pap ñetti comptable ak ñetti ingénieur ño and duggu train ñetti comptable yi dem jënd ku nekk ben ticket tok sen ay chaise ñetti ingénieur yi jënd ben ticket ñom ñett ñu and duggu train bi comptable yi ne len mais yeen pourquoi ngeen jënd ben ticket ngeen nek ñet nit bu len contrôleur bi féké fi nak ha ñu ne len sen yoon nek bi comptable yi diké tok ci sen ay chaise train ñetti ingénieur ñom dañu dem duggando ñom ñetti ñep ci douzu train bi nga xamné day ndaw contrôleur bi yexi ticket s'il vous plaît ticket bi mu diké ba ci douze bi feug né ticket s'il vous plaît gaay génné ticket bi jox ko mu dem ñu delu tok sen place ñom ñet biñ démé bay ñibi ci wat comptable yi gis affaire bi dal né ah ok xam comptable day bëgg dënc xaaliss comptable yi dal né ok ñu dugg ci train bi comptable yi jënd ben ticket mais sédu né ingénieur yi jënduñ ticket ñu né len yeen lan mo do jënd len ticket yeen ingénieur yi né len sen yo nek dugg len sen dugg ñu dugg suñ dugg ñu dugg ci train bi tak ingénieur yi dugg ci sen douce teju ñom comptable yi dugg ci sen douce teju une minute plus tard ingénieur yi génn rek feug comptable ne ticket s'il vous plaît jolen ticket bi delu tuju wat le contrôleur bi yegg fek ñet comptable yi tok yoru ñu dara il faut pas être comptable il faut être ingénieur dans la vie barke mo am tu wa dama inspiré quoi waji dafa violer boy bi ñepp xamne mom moko violer waaw ñu japp ko la main dans le sac quoi xamnañ ni ki mom moko violer leg mu dem rek amna ben nar nak bu xarañ bu neex ci secteur bi quoi mu dem waxtana nar bi nam ne ko ali mu len yow le nan la demé mu ne ko waji fam bi man ma violer boy bi quoi en fait man mako violer te man xamna ne instant bi bu ma taxé rek dañ may japp quoi ya même pas photo quoi jaru sax ay explication ko ali mu len lol na sa xel dal mo gëna ndaw ci yimay def yow du dugg casque fekk man ma ngi dund hein ni sa bañ nako ay da ngay wax rek mu nako amul problème mu fekk len fiñ len xaarlo pour après bu gaay wo tawé pour ñu ñew nar fekk ko fofu tafu bagage tafu bagage quoi récupérer lepp manam yoonu yokku tabi la tafu ba ali mu len boy vieux ba dans le bagage yoonu yokku tabi la tafu ne ko ali mu len sur rere nak gay dañ nuyo waté du yobay bagage kay nar bi ñew xol affaire yi récupérer ko ne ko ali mu len boy violé day fekk nga am dara ci sa caleçon comme on parlait de caleçon mu ne ko boy violé day fekk nga am dara ci sa caleçon nar bi sey ay ñew taxaw gaay ak fulle bi ni ni gisul dara am fitna ar bi ne ko man du andak ragal affaire bi dindi nako way dina lako dello do demal rek nga muccu opere ñu xol nu def nar bi yalla bu jam bu mu teud rek parce que viol mom xam nga baye buñ la dooré affaire ay adu bari la de barki legi nak sa way ñew taxaw jibbu commencé expliquer rek mu ne tafet toy
ko bala nga violer day fek nga am dara ci sa calson quoi djiss bi ni ko apparemment il paraît que waji amul dara ok la séance est levée ay len waji mu delu kërëm waji dugul galem koñu nar bi la djubal da def tol ci bok koñ bi rek fek ñu basse lu toll ni 2h ñu basse lu toll ni 2h sax mu commencé djor ga nan ko nar bi sa gañ la bu na du lolu nan ko xol sa way la dal yalla ñaanal ko defal ko ay l'ikhlas mu nan duma ko l'ikhlas la wax mané ana soxna dañ ko gëna jégué way tamal gañ ko soxna sang ci bir mu yé ne ko sa digënté ak yalla boole wuñu